mbokki Sénégal ak mbokki bitim réew man seen doomu ndey pasteur Ahmed Fall bokk ci njabootu Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ maa leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. niñ ko tàmbalee nag dañ koy wéyee noonu mooy waxtaan ak jàngale bi nga xam ne dañ ko tënk ci benn ponk muy mbind mu sell mi muy téere bi nga xam ne sunu boroom jox nañu ko muy biibal bi muy waxu sunu boroom ndaxte mi ngi ñuy fàttale ne mbind mu sell mi yépp ci gémmiñam la jóge donte nag yëkkati na ay jaamam ay yonentam waxloo leen bindloo leen. mbind mu sell mi am na njariñ ci képp koo xam ne doomu aadama nga amul xàjj ak seen. mbind mu sell mi am na njariñ ndaxte ci sunu boroom la jóge te lépp loo xam ne jóge na ci sunu boroom njariñu ay jaamam lañu. lu baax lu gën lu rafet luy yokk lu faydaalu lu jara naw képp mooy jóge ci sunu boroom ñëw ci ñun ay jaamam. ci mbind mu sell mi nag sunu boroom wax ñi ci lu bari rawati nag boppam wax ñu ñun itam ñooy ñan ndaxte moom moo ñu xam moo ñu sàkk. moom mooy ki nga xam ne li nekk ci biir xol xam na ko, li nekk ci biir xel xam na ko, li xel di xent xam na ko, mbëbët bu ñu am xam na ko, balaa ñuy yëkkati dara xam na ko, fa muy jëm xam na ko, fa muy mujj xam na ko. mooy ki nga xam ne dara nëbbuwul ci kanamam. ci mbind mu sell mi sunu boroom jàngal ñu ci lu bari. sunu boroom wax ñu ci tawreet lan mooy yoon ay ndigaaleem. sunu boroom indi ay jaar-jaari àddina muy ay jaamam muy ay xeet muy ay dëkk muy yu bari yoo xam ne xew na sunu boroom indil ñu ko dañu ci jàngal muy lu baax muy lu rafet muy lu safaanoo lépp mu indil nañu ko ndëbbuñu ci dara. diggante nag bi mu yëkkatee ay yonentam ñu wax ci kóllëre gu njëkk ga ba ci kóllëre gu bees gi nga xam ne fa la ku sell ki di Yeesu Christ jëmmalee boppam wàcc ci sunu biir. diggante boobu dafa am diiru 400 at yoo xam ne sunu boroom yëkkatiwul yonent waxloowul kenn ñu koy tuddee jamono wala boog atu noppi. mooy at yi nga xam ne sunu boroom waxul. ba mu mujjee wax ci kóllëre gu njëkk ga mu ngi ko tëjee ak yonent ba ñaan malasi. ñu toog 400 at yëkkatiwul benn yonent waxloowul kenn ba bi benn yonentam feeñee muy Yaxya ibn Zakariya. Yaxya ibn Zakariya ñuy fekk ni mu feeñee jaar-jaaram fa mu cosaanoo ci kóllëre gu bees gi ci injiil. mu nekk yonent bi nga xam ne bu muy feeñee ñépp a ko nangul ne ab yonent la. ñépp a ko nangul ne sunu boroom moo ko yëkkati. waa bani Israël nangul ko ko, magu bani Israël nangul ko ko, ñépp nangul ko ko ba ña nga xam ne sax ñoo ŋànkoon réew ba muy waa Rome ñu nangul ko ne kii kat ab yonent la. moom nag ganeseem àddina dafa doon loo xam ne lu kéemaanu. bu ñu jàngee ci téere bu sell bi ci injiil sunu boroom mi ngi ñuy wax jëmm jooju ni mu ganesee àddina. kan mooy waajuram wu jigéen kan mooy waajuram wu góor mi ngi ci injiil ba tax na
mën nañ ci jàng tuuti di leen soññ nag mbokk yi ngeen jàng ci téere bu sell bi ci mbind mu sell mi ngir ngeen gën a xam ci jëmm jooju di Yaxya ibn Zakariya. sunu borom daf ñuy wax ci téere bu sell bi ci xaaj ba ñu jaglee Luk ci injil wax ñu ci saar 1 ci aaya juróom ba 27 mu ne ci jamonoy Erod mi nekkoon buur ca réewu yawut ya amoon na sarxalkat bu ñu tuddee Sakari te bokk ci mbootaayu sarxalkat ya askanoo ci Abiya. soxnaam Elisabeth askanoo moom itam ca Aarona. Sakari ak soxnaam ñu jub lañu woon fa kanamu sunu boroom di topp ay ndigaaleem ak dogali boroom bi. waaye amuñu woon doom ndaxte Elisabeth mënula woon a am doom te it fekk ñoom ñaar ñépp ay màggat lañu. sunu borom di ñu wax ne bés ba nga xam ne jotoon na nag Sakari war a dugg ca këru yàlla ga ca bërëb bu sell ba def fa la mu fa war a def ndaxte ab sarxalkat la ba mu fa duggee ab malaaka feeñu ko Jibril feeñu ko wax ak moom. lii la ko wax mu ne benn malaaka borom bi daal di feeñu Sakari taxaw ca kanamam wax ak moom ne ko bul ragal dara Sakari ndaxte sa ñaan nangu na. Elisabeth sa soxna dina la jural doom te dinga ko tuddee Yaxya. sa mbégte lay doon sa xol sedd ci te ñu bari dinañu bëgg ci juddoom ndaxte dina nekk ku màgg ca kanamu yàlla. du naan biiñ walla dara luy màndil te bu juddoo xel mu sell mi daa dina ko solu. dina delloo si nitu Israël yu baari ci yàlla seen boroom. mooy jiitu te yëgle ñëw boroom bi. loolu lu am solo la mbokk yi. mooy ki nga xam ne day yëgle ñëw boroom bi. loolu la ko Jibril wax. wante boroom boobu mooy Yeesu Christ. ànd ak xel mi ak doole ji yonent yàlla Elias amoon. bu ñu demee ci kóllëre gu njëkk ga dañu fa fekk Elias mi nga xam ne sunu boroom moo ko yëkkati woon sol ko doole ju bari. waaw ci baatin lan muy def lu bari. sunu boroom ne doole jooju Elias amoon dana feeñaat ci Yaxya ibn Zakariya ngir jubale xol yu baay yi ak doom yi ngir delloo nit ñi ci màndute ci jub. noonu dina waajal mbooloo muy teeru borom bi mbooloo muy teeru Yeesu Christ. ba ko malaaka bi waxee loolu gëmul. Jibril ne ko man kat dañ ma yónni wante negam gëmuloo léegi nag da nga luug doo mën a wax ba li nga xam ne sunu borom dogal na ko am. noonu la demee Yaxya ibn Zakariya kon juddu. ba mu juddoo nag dañuy wax ne xel mu sell mi dina wàcc ci yow te aji kawe ji dana la kàttanal. loolu la sunu boroom waxoon Sakari waxoon ko mu jëm ci Yaxya ibn Zakariya. Yaxya ibn Zakariya boobu nag moom mooy ki nga xam ne moo ñëw xàll yoon bi. bu ñuy jàng ci injil jàng ci xaaj ba ñu jagleel Yowaana ci saar 1 ci aaya 15 mi ngi wax ne dina ñëw sama ginnaaw waaye moo ma gën a màgg ndaxte nekk na laata may juddu. loolu la Yaxya ibn Zakariya seede ci Yeesu Christ. nee na maa ngi leen di wax ne am na koo xam ne moo ma féete kaw dana ñëw nang ci sama ginnaaw bu ma génnee àddina wante kooku kat moo ma jiitu fuuf. Yaxya ibn Zakariya da daan wax naan man sax aw ma daraja sukk ci kanamam sumil ko ay dàllam. muy jëmm jooju di Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ. muy wax itam naan dama ñëw ngir waajal sunu boroom dama ñëw ngir xàll yoon wi. Yaxya ibn Zakariya boobu mooy ki nga xam ne moo daan sóob nit ñi ci ndox
loolu nag dafa nekkoon màndarga li nga xam ne da ngay faatu ci sunu boroom dekkiwaat nekk njuddu mu bees. loolu la Yeesu Christ waxoon Nikodem ne ko nit bu judduwul waat du mën a am dund gu dul jeex ba faw. Yaxya ibnu Zakariya boobu nag moom itam moom moo sooboon Yeesu ci ndox ba pare joxoñ ko nit ñi ne leen kii kat mooy ki nga xam ne moom mooy ñëw nang indi mucc ak texe, ndaxte sunu borom dana ko woon bis bu waajooju yegsee danaa la ko won. danga ko sóob ci ndox wante bu génnee dana am loo xam ne dana xew, picc bi dana ñëw wàcc ci kawam nga xam ne waajooju moom la. loolu am Yaxya ibnu Zakariya ne leen kii mooy ki nga xam ne moom la ma sunu borom waxoon, moom mooy ki nga xam ne dama ñëwoon ngir xàll yoonam. Yeesu Christ ñëw juddu mi ngi ci injil, mu judd ci anam yu kéemaane, mu judd ci jànq bi ñaan soxna Mariama. bu ñu jàngee ci téere bu sell bi nga gis na nga xamee ne Jibril ñëw na wax ak Mariama ne ko jàmm ak yiw ak yërmande wàcc na ci yow Mariama, yow mi nga xam ne sunu borom tànn na la ngir nga ëmb ki nga xam ne moom mooy goreel jaam yi, ki nga xam ne mooy goreel jaam yi. loolu mi tam mi ngi ci téere bu sell bi ci injil. wante laata loolu di am ay junni at ci ginnaaw sunu borom mi ngi wax ci kóllëre gu njëkk ga, di wax di yëgle ne kat kooku di ñëw nii lay juddoo ci jànq bi, dëkk sàngam lay juddoo muy Bethléem. loolu lépp mi ngi ci téere bu sell bi. dañ koy gis ci Esayi mu ne jànq bi dana ëmb jur doom bu góor. ñu gis ko ci Michée sunu borom di ñu wax mu leer mu ne Bethléem lay juddoo. dëkk boobu ba léegi mi ngi am, Bethléem lay juddoo moom ku sell ki. muy wax ne day am malaanu ku yiw, sunu borom di ko wax ci téereem bu sell bi. ba nga xam ne sax sunu maam Awa ak Aadama ba ñu nekkee ci tool ba nga xam ne dem nañu ba waroog sunu borom jël seen yoon, sunu borom mi ngi yëgle foofu juddu Seydina Isa almasi bi Yeesu Christ. juddu bu kéemaane, mu jox ko ay tur ne tuddee leen ko ku sell ki, ne tuddee leen ko Emmanuel, maanaam aji sax ji ganesi nañu. loolu lépp nekk ci téere bu sell bi. loolu lépp di firndeel la nga xam ne Yaxya ibnu Zakariya waxoon na ko ci Yeesu Christ, la nga xam ne yonent yi waxoon nañ ko ci Yeesu Christ. te loolu mooy li nga xam ne moom moo ñuy firndeel ne jëmm jooju di Yeesu Christ bokkul ak kenn. la ca gën a nang am solo mooy baatin ba mu àndal te mu nekk ci injil, te Yowaana wax ñu ko ci saar 1. nee na ca njalbeen ga kaddu gi mi ngi woon ak borom bi, te kaddu googu moo doon borom bi, te ci kaddu googu la ñu sosee lépp. ci kaddu googu la sunu borom indee lépp. ci kaddu googu la sunu borom sampee lépp. te kaddu googu moo doon Yeesu Christ. mu ne soob na sunu borom ñu jëmal kaddu googu mu wàcc ci sunu biir, indaale leer bi nga xam ne mooy leer bu dëgg bi. loolu mooy baatin bi. ca njalbeen nga kaddu gi mi ngi woon ak sunu borom, kaddu googu moo doon sunu borom, te ci kaddu googu la ñu sosee lépp, la ñu sancee lépp. te kaddu googu moo doon Yeesu Christ, ñu jëmmal ko mu wàcc ci sunu biir. mbokk yi, yooyu mi ngi ci téere bu sell bi, ci kaddu bu sell gi, ci kaddu gi yàlla, ci mbind mu sell mi. ku ko jàng fekk ci yooyu nga xam ne njariñ la, yooyu nga xam ne sunu borom indil nañu ko ngir lan? wan ñu jëmm jooju di Yeesu Christ mooy kan, wan ñu buntu mucc ak texe bi nga xam ne ubbi na ko jaarale ko ci jëmm jooju di Yeesu Christ. te Yaxya ibnu Zakariya doon wax naan xool leen ko de, moom mii mooy mburtum aji sax ji nga xam ne mooy dindi bàkkaar ci biir àddina, mooy jubale jaam yi ak seen borom. ñu leen di sant di leen gërëm mbokk yi.